asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. maa ngi nuyu ñëpp di ñaanal Cheikh Mountakha suñu borom yàggal fi loolu am ko ak njaboot Sëriñ Tuubaa yëpp ak mboolem taalibe yi di siyaare ñëpp nag di kàddu yu gàtt lay doon rek mu mel ni barkaati dem ba léegi damay jot ay message yu bari ndeysaan ñoo xam ne lu ñu yëg ci yow rek dañuy jóg moo xam bànneex la moo xam naqar la mu mel ni barkaat démb dafa am sama doomu baay bu ay doomam wàññi ko woon ma demoon ci bii xaw a guddee nag bi ñuy ñëw ma daje commanda Jaxate yàlla dogal it daanaka sama wetu kër la sax gis naa ko bi mu ñëw it waaye responsabilité la du ma daw bi mu ñëwee laaj na ma wax ko fi ma jógee xam ne mu xamal ma ne ma fokkul dem ma ne ko bisimilah waaye mu benn problème nag wax dëgg yàlla ndax jot dem naa ba àgg laaj ñu moom xaalis léegi bi nga xamee ne jàngkatu xasaay laaj dañoo def demi tournée yi dem yóbbu ma boole maa ko moo ni ba sama kër waaye xam nga am na ñoo xam ne buñ gisee image rek ndeysaan dañuy jaaxle rawatina nit ñoo xam ne amuñu sago ci yow wallahi si boo gisee ma def vidéo bi loolu rek la moo tax pour dalal xel yi doomu aadama yi nga xam ne ñi ngi ci bitti xam ne du amul benn problème ndax nit ñi jàpp ñoo ñun rek ñoo yem ay surtout waaye lan dañuy dox suñu yitte dox gi nag boo génnee loolu nga mën a dajeel comme que ñoom it daa am loo xam ni rek dañ koy éviter te ñun aar ñu askan wi rek moo ko tax a jóg ay citoyen leen bi ma gisee ak ñoom it wax nañ ma wax leen ñu laaj ma ni ma lii ak lii wax dëgg yàlla amul ñu benn problème démb rek ci 18h rek ndeysaan moom maa ngi déggante moom ak commandant Jaxate ak commissaire Faye ñoom ñëpp bii ci guddi it am na ay ndaw yoo xam ne ñëw nañ fi ngir xëy na yooyu yëpp xëy na erreur rek la woon xanaa li ci xaw a métti mooy sama vidéo bi nga xam ne xëy na jombul ñenn ñi dañ ko dugal ci site bi te site bi ñoom bi ndeysaan ci bëccëg rek lañ déggante ak ñoom mu am lu leen métti lool ndax ñoom xam ne film bi ñu def direct lañ koy def ndax bari na kilifa yu bari yu ma ci woo naan ma loolu waruñu ko def naan waaye na ngeen xam ne loolu lépp man amul benn problème jéggal naa leen ko ci xol bi sa digg xëy na njuumte mënut a ñàkk ci liggéey boobu man de gis ñoom it bañ koy def du loo xam ne lu ñu bëggoon la ndax journaliste ñoom ñëpp xam naa leen def nañ ko ba noppi xëy na loolu nekk direct mënatuñ koo dindi ndax xëy na bu mbir amee ñi koy wàccee day bëri ak ñi koy tisaare waaye na ngeen xam ne na ngeen ci am xel mu dal xëy na soppi rek ndax nit da ngay toll foo xam ne sa jëmm ñett lay doon yaa moom lii njaboot gee ko moom lii doomu aadama yee ko moom waaye wax dëgg yàlla ñoom ñi nga xam ne ñoo ma téye woon sax ñoom ñoo la gën a am problème ndax moom commandant Jaxate mi ngi naa ma mi ngi may tooñ naa ma xam naa nag jàngkatu xasaay nga waaye damaa bëgg tur wi gën a yokk waaye nag lii moom tur wi yokk ci moom doy na waar ay xëy na loolu moo neexoon yàlla na ngeen dalal seen xel yéen ñëpp bari nañu may woo fii ba Italie soppee xarit yi wala di wax naan mu ak la waaye na ngeen dalal seen xel defu amul benn problème nit ñi jàpp ñoom man rek ñooy ndax biñ dajeeg man doxuñu 2 mètre ñi ngi dajeeg ay kilifa yu mag yoo xam ne maa ngi ñoom ñoo bokk waaye wax dëgg yàlla sagal ma tollut ñoo ñu wàcc leen dugal leen ci beneen oto man ñu bàyyi ma man rek ma nekk ci oto bi ñu yóbbu ma ca bureau ba laaj ma fatoo ak noonu wan ma ne ma danga bëgg nga sensibiliser gone yi kon nag maa ngi wax ñëpp xëy na loolu ndigal la ñoo xam ne ñoom la ñuy def ñi ngi ko teg ci ndigal rek ñoom it kon ñu sàmmoon teg li nga xam ne moom la réew mi soxla te xam ne yitte munta ñàkk sax waaye looy dox mu nekk farata joo xam ne booy génn nga dox ko ci waxtu woon ko war a dox kon nag loolu rek moo taxoon ma ne woon naa def vidéo bi ndax démb ba bërkaat démb loon waaye démb ba léegi ndeysaan ñi nga xam ñi ngi ciy doog a jot te ñu amuñu sago ci yow buñ déggee lu mel ni dañuy nekk ndeysaan jàpp ne lu metti la wala lu garaaw la am na ñoo xam sax da leen a metti ndeysaan ndax am na kilifa yu bari mu ne ma waruñu koon dugal waaye ñoom waa site biir woonan ma jéggulu te nee na ma sax den fi ñëw insha allahu rabbi pour def ak ñun jotaay waaye loolu lépp ma ni jéggal naa ñëpp te xam ne loolu la yàlla tuddoon amuñu ci benn jafe-jafe amuñu ci benn gravité waaw xëy na image bi rek la waaye loolu dara ñu jéggal naa ñëpp maa ngi jéggalu ñëpp di baal àq ñëpp di ñaanal yàlla ñëpp yi nag wax dëgg yàlla ci weeru koor yi ñu dugg yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf